asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ma xëy tey ci suba gis benn lien buñ ma yónnee. jigéen ji soxna rahmatullah alayhi imaam Aliyun Badara Ndaw la, muy weddi tuuma. xam nga jigéen ju nekk ci ab pénc nga teg ci deram ay kàddu ba mu jaral ko muy génn di wax, loolu tooñ fa la yem. benn waajoo xam ni ji su fekkoon ne baat yi muy wax naan sénégalais yi ragaluñu yàlla, xam na luy ragal yàlla sax, ndax moom ñeme yàlla bu doon concours bu ñëwee moom du rang, ndax fekk na mu jël drapeau ba te jongante ba tàmbaliwul. moo gën a ñeme yàlla ci ñi ma xamagum. ku ñeme yàlla la. boo ko xoolee sax danga naan lëf ki du ñeme yàlla ak texee di la, ndax nag ñoom seen façon mbir yooyu ñu nekk da lay yéegee shay'an fa shay'an, ndànk-ndànk rek ba nga àgg ci texee di nag te doo ko yëg. mooy njibarak ceet ak xërëm ak xeet yooyu, wala yaasu billah noonu lay def. day àgg di wowal sa xol, tilimal sa ruux ba mu lëndëm, sori leela ak yàlla ba yow loolu da ngay dem ba dootoo ko yëgal sa yaram. bi ma gisee vidéo ndaw si, yal na ko yàlla jox xolu muñ, mu wax kàddu yu rafet, bàyyi naa la ak yàlla nangam loolu la wax. bu ñu nekkoon ci réew mu normal, ndaw soosu bu daaneelee kàddoom, procureur mii nga xam ni day jaayug njëbur da doon jaadu ci su ndaw si portéwul plainte mu woolu kii nga xam ni moo ko tuumaal tuuma ji. ndax kat moom ci dégg naa rek la yam. nee nañu ma nga tuumaal ci asgor, wax tudd turam, ndax ñetteel bala wax lu leer naññ kooko génn wax ji. waxuma ci sax loolu, waaye waxi dof ya mu wax ci émission ba yooyu moom bettuma ci moom, ndax du waxe xam-xam, du waxe xel mu rafet, du waxe ab yar. barsàq neex na ndax nit nangam barsàq neex na, barsàq nit du ko neexal, jëf moo koy neexal. nit da ngay jëf-jëf ju baax, soo demee barsàq fekk ko fa muy ak leer ci biir bàmmeel yi ñu tëdd, loolu moo ñu fay dimbali. waaye diwa nga fa ku fa ñëw mu wettali la, déedéet, loolu ay waxi caaxaan la. àgg na ba ci wax naan malaaka bu def njuumte, donte wax na sax ne malaaka du juum, waaye malaaka ngay misaale loolu naan kon ñeenti nit dañ ko teg ci yoon. malaaka ku ko mën a teg ci yoon? ban mbindeefub yàlla moo mën a teg malaaka ci yoon? xanaa kon yàlla nga bëgg a teg ci yoon? suuf moom wan na ku ne, waaye gëj naa war na ñu mel nii. yooyu it wax yu rëy la rek. Sénégal nag ab ruq su tuuti la ci àddina, tuuti, ruq bu tuuti. xaw kon nga ne ci àddina Sénégal lellitu we la ci loxo. jullit yi nag ci àddina Sénégal matu leen asaka. ñaata jullite dee ci àddina? ay jàngkatu alquran, jàngalekatu alquran, ay nit ñu baax ñu yiw, ay borom xam-xam, ñaata bés bu ne. kon soo naan suuf gëj naa wan, loolu dangaa nekk ci sa ruq su tudd Sénégal rek. ñu baax ñoo dem, dëgg la, waaye nag loolu du asaka ci ñeneen ñuy faatu feneen. loolu nag moo ñuy yóbbu mbokk yi ñu sànni kàddu yu gàtt ci sababu génnu àddina imaam. jullit ñëpp xam nañu li ci alquran wax. nit mën na ko sabablu waaye du sotti. wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban muajjala li kulli ummatin ajal fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. kon nit mën naa sabablu wala mu doon sababu génnuk doomu aadama nit, waaye day fekk suñu boroom mu soob ko. imam du gune, mag la. 60 ans ku ko am jëm kaw dootoo gune.
dunduk doomu aadama rawatina ab dongo daara ak jaar-jaaram ak i jafe-jafeem dafay fragile, dafay tàmbalee néew doole. la mu wax nag moom imaam ci gémmiñam ñu dégg ko fañ ko jaarale ak yu ñu ko fa def yooyu moom mën nañoo jàpp ne su ko fekkoon wéradi dana ko yokk, su ko fekkul woon wéradi dana sabab wéradi. loolu kenn mënu ko nattable, moo wax nag ci gémmiñam ñu dégg. kon su fekkee ne nettalil na boppam wax lu ñu ko def ak lu ñu ko defaat, yàlla dogal mu génn ci kaso bi, wéradi kenn mënta setal kaso ba mu duggoon. loolu kenn mënu ko setal. amaa nag àgg ba ci naan ñooma rey, loolu nag wax dëgg yàlla jàpp naa ne sax du mustawa bu jullit war a yamale boppam. déedéet, ndax mën na amit nag loola sabab ko, waaye mën na ci am lees xamut. mën na fekk mu amoon wéradi ci yaramam, mën na fekk mu amoon wéradi loola yokk ko, dëgg la. mën na am itam wéradi ju ko dal ginnaaw beet, mën na am itam nag loxo bi moo doon metti, tudd nañ ca lu màtt. tudd nañu ci lu mel noonu ne am na jinax a ko màtt wala loolu it tudd nañ ko ci. kon yaakaar naa ni képp ku ci dem di am njaay indi jóob da nga cay jële bàkkaar nga ciy jële. bu ko defee nag mbokk yi, li ñu wax ne imaam Ahmad Dame moo ko wax, déglu naa ko. moom doon na dox ay jéego ngir ñu taxawu imaam. loolu nag ak njuumte laa ko jàppe, moom ak njuumte laa ko jàppe. ndax imaam bu fekkee ne dafa nekk une haute personnalité du Sénégal, di kilifa ci lu wér cëng, ndax nit mënta am daraja ju ëpp imaam nag, di jàngalekatub alxuraan, di yarekat, àddina di dox ba mbir gaar ko. ci réew la ñu nekk, c'est normal. bu fekkee ne dañoo jàpp ne am na lu mu ne, loolu it ba tey génnaguñu cadre normalité. ñu convoqué ko, entendre ko, topp ko ci yoon. amul boobu dossier lu ci ëmp njiitu réew mi. jàpp naa ne it nag la ko gën a dugal ci wax ji mooy xutba yi mu daan def, ay façon waxin ak wax yum ca doon wax moo jaxase xelum ña mu jëflanteel ba loola am. loolu nag ab imaam mën na ko, ndax taxaw ci wetu peuple bi di leen jàppale, loolu mënta ñàkk. ñooña ne ko cas yóbbu, téye ko, ñaari attaque lu teg, xëy suba ne ko toppatuñu la dara. yañ ko doon tuumaal yépp ñu wetti sànni ko ca àll ba. personnalité bu toll noonu ci réew mi, su fekkee ne bàyyi nañ ko, la jaadu woon mooy, bu fekkee ne mënuñu koo dàmp, bu fekkee ne mënuñu koo jéggalu au nom de la nation, président de la république bind ko lettre boo xam ne dana ko defal. su boobaa ñu ragg deram moom. bind ko lettre xamal ko ne ko cim réew la ñu nekk te jaadu na ci, bu fekkee ne gëstukat yi gëstu nañu ba jàpp ne diwkat ab deram laal na ci nangam, la sécurité réew laaj mooy ñu topp loolu. waaye bi ñu koy topp, élément ya ñu amoon daf leen a juumloo. juum nag doomu aadamaa koy def, juum nañu ci sa mbir, kon ñu ngi la koy jéggalu. ndax nag citoyen la boo xam ne yow président de la république ëppoo ko daraja ci réew mi. ci loolu dara nag, ndax yow li nga doon léegi mu jeex, te moom li mu doonoon, lii nga xam ni moo ko gaar muy faatu, taxul mu jeex. te bu dekkee ci kanam suñu borom ngeen di gën a xam ne du jeex. kon jaadu woon na ci ca jooja jamono, soo ko bindoonub leetar, wala nga génn addu ci loolu, wala sa ministre wax ci, ñu wane ne njuumte googu nga xam ne def ngeen ko, parce que yéene ne deful dara de,
yéen a ne deful dara kon jaadu woon na ci ñu taxaw ne ko kat ñu ngi lay jéggalu au nom de la nation ndax nag loolu danay faral di am erreur judiciaire la tudd waaye loolu lépp defu leen ko ngeen bàyyi ko ci boobu situation mu fu ne mu génn fa wax li ngeen ko def ci ay ñaawteef ba ci summikuloo ko ak yeneen loola mu bañ bu fekkee ne dem nañu ba nga xam ni kat nag bakkanam faatu na yaakaar naa ni war nañoo sàkku ndimbal feneen wala yaakaar ndimbal feneen wala séentu ndimbal feneen fu dul ci nguur gi nga xam ni loxoom setul ca tëj ga parce que nguur mooy tëjlu gendarmerie ak police ak digg ak ñi ci des ñëpp xaw ma antiterrorisme ñoom ñëpp nguur gi la ñuy liggéeyal kon su fekkee ne da ngeen a juum ci citoyen teg ko lu toll noonu tëj ko ñaari at ak nangam jël ci ay xàqam lu bari la jaadu woon mooy ki nga xam ne moo fi toogal nguur jéggalu ko moom wala ndaw lu mu yónni lu officiel defu leen loolu ba mu faatu ba mu feebar ngeen nga yaakaar dañuy wëlbatiku di leen ñaan dimbal Ahmed Dame dafa juum ku ko waxul waxoo dëgg dafa juum danaa ñëw nag ci tomb beneen yoon fan lañu teg Marème Faye Sall di dimbali ay nit ci alalu réew mi seppi ñii dimbali leen li doon seen jom di seen fulla di seen fayda mooy defar hôpital yi milliards yi ngeen di tudd ngeen def ko fa ba ku feebar duñ la soxlaa yóbbu bitim réew loolu moo doon fulla ak fayda ndax ñi ngeen di yóbbu bitim réew du seen xàq amuñu ci droit ku ko waxul waxoo dëgg ndax mënu leen a seppi di leen yóbbu bàyyi ñeneen ils sont des citoyens au même pied d'égalité que les autres fii benn citoyen ëpp fi moroomam daraja kon ku feebar da ngeen a waroon a defar hôpital yi ba ñoom ñooñu bu ñu feebaree hôpitaux yi bu ñu ca duggee fekk fa lu ñu leen faje ba du ñu soxlaa génn réew mi loolu moo doon wax ji kon waxi Marème Faye ak Samba Faye laa ci yemale Macky Sall bi imam gaañoo ak léegi ba tey mi ngi ci kon lancé ba mu nekkoon ndax nag imam du petite personnalité déedéet citoyen la comme ñëpp waaye dafa am lu mu représenté am lu mu liggéey ci réew mi loo xam ni kenn mënu ko nattable lu ko waay bañ wax ko kon jaadu woon na ci ni nga doon yëkkatee sa kàddu di jaale ñeneen ñu dëkkul ci réew mi ñu bokkalul diine ak ñeneen jaadu woon na ci soo ko deful sax nga yebal ku la ko defal aka nga cee gaaw tweet ngay def tweet nag mooy fu mu la fekk ci àddina mën koo def kon defoo loolu mooy kon la nga nekkoon ci nga ne ba léegi mooy ak noonoo nga doxal sa digganteeg imam kon ñi lay tuumaal foofu la ñuy mën a jaar pour jox leen dëgg amaa nag taxaw di wax naan ñoo ko rey loolu moom jàpp naa ne ci benn façon bi njuumte la sabab gi nag moom su fekkee ne loolu la te loolu kenn mënu ko waat xam nañu ne jàppoon nañ ko xam nañ ne conditions yi amoon na ci yu matul ak leneen kaso yooyu ñu dugaloon imam ay nit génn nañ fa ba tey ñi ngi dund loolu lu jar a wax la ay nit génn nañ fa ñi ngi dund ba tey kon nag mbir mi il faut que ñu waxante dëgg dañuy waxante dëgg te yàlla tax mbir mi farfarloo bi ak féete gi mooy indi daanaka jugement yoo xam ne yii yu subjectif mooy loo xam ne ci sa bakkan nga koy teg bu ko defee mbokk yi ñu ngi yeesalaat suñu ñaan ci imam di ko ñaanal fa mu nekk yàlla na ko gënal fii ñii mu wuutu dig njabootam yàlla na suñu borom teg ci loxoom ndeyjooram te jox leen xolu muñ te bàyyi leen ak barke bi li mu tàmbali woon di ko liggéey yàlla na ko suñu borom àggaleel ñu ngi jéggalu kàddu yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.